ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugal vidéo nga mën di jot notification yi. ma tibbee nuyoo bi ci xol bi jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del si waat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow waxoon naa la aj ba nga jeexal dafa am nag lu aj nangu boo xasee xarmal am lu aj bañ boo xasee armal danaa la limal li aj bañ boo xasee armal du ñàkk danaa la ci tuddal fukk ak ñett yoo xam ne boo xasee armal tere nañ la ko waratoo koo defati am ci yoo xam ne boo ko xasee def aj ga yàqu na kenn mënatut koo defarati defar rekk am ci yoo xam ne boo ko xasee def dañ lay sant nga tuur deret am ci yoo xam ne boo ko xasee def yooyaf la jéggal nañ la ko dara warul la ci soo ma toppee ma farañ fànceel la yooya yëpp nag bi ci njëkk ci yiñ tere te muy yàq aj mooy booloo boo xasee aj waroo booloog sa soxna waxuma la nag kudul sa soxna yi ñu jiitali booloo muy jonjanteeg yi ci aju di laal soxna ci yaramam wala ci sa yaram mu lay laal nga cay am bànneex wala yu ñu jiitalee ci waxi ku sàggan yuy jéqi sa bànneex ca góor ga wala ca jigéen ga wala jàng ay mbind ay surno yoo xam ne boo ko liiree dafay jéqi sa bànneex ci wàllu góor wala ci jigéen wala di seetaan ay image yoo xamee ne ni tamit soo ko defee dafay jéqi sa bànneex yooyu yëpp boo xasee xarmal tere nañ la ko. amma booloo nag moom dafa nekk ci bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi ñi mooy yàlla ci ki xas aj bu ko defee soxnaam laa wax rawatina nag bu ko defee ak kudul soxnaam moo tax bu ko defee rekk xaj ga day yàqu te bu aj ga yàqoo da ko war a fay su ko defee donte aj googa aj ak naafila la te bu ko fayee tamit du tere dana def fidyatu rey gëléem wala nag wala mu rey gàtt ci diggante xar wala bëy bu ko amul ñu seet loola nag wi wala gëléem gi piréem ku ko doon jaay ci ñam nu mu war a toll ñu ne gëléem gi de ku ko doon jaay poids ci dugub wala ci ceeb wala ci mboq dana war a tolloog fukki barigo lu toll noona nga seet ñi ko aajoo nga jox leen ko kon nga yëg ne kon booloog sa soxna ci jamonoy aj du lu simple fooyee sa bopp ba sa mën yu génn ci wàllu aj du lu simple toog di xooli image wala nga koy déglu ba mu jàqi sa bànneex ba yooyee yëpp dal la ca du lu simple donte booloo googa dafa laa dal fekk yaa ngi umra xatte ba tamit du luy sensé da nga ko fay ànd ak loola lépp tamit yooye ñi gàcc la ca ci wàllu fidyatu da nga ko ca def tamit ñu ne tamit teqali ko maanaam xuutee amut ca ci boo ko tayee ba tax nga booloo wala nga réeree ko wala sax nga fàtte ko ñu ne ci li gën a wér naka noonu tamit boo jëfandikoo yee sa mën yu ba mu génn wala nga jonjoog jigéen wala nga booloog moom ci jaxasoo nii wala jonjuwante ba sa mën yu génn tamit loolu lépp mooy sa atte amaa nag su fekkee jonjoog jigéen ci laal sa loxo wala fóon di ñoom ñaar ñoo xam ne bañ xamee dara génnut ci yow waaye nag jubluwoon na ca am loola bànneex rek waaye mën yu génnut am na bàkkaar bu rëy toggoo na ko waaye nag amul dara lu ko cay war ci fidyatu
lu dul daal am na bàkkaar. kon képp ku xaj fooye sa bopp ba sa mën yu génn, mbaa nga xeewu nii di xalaat mbiram jigéen ba sa mën yu génn, wala ngay jonjoo ba sa mën yu génn, wala ngay seetaan ay image, wala ngay déglu ay kàddu ba sa mën yu génn, wala nga jaxasoog jigéen ba sa mën yu génn, loola mooy sa xatte. ñaareel bi boo xasee xarmal dañ lay tere fusuuq buñ ko waxee rek mooy génn topp. bu ko boroom xam-xam yi waxee mooy alxuruju an taatillaahi wa huwa qabixun fi jamii al awqaati wa fi awqaati al ihraami yakunu ashaddu qubhan. maanaam ki nga xam ne dafa xas xarmal ba pare di def ak génn ak topp mosta dañ di bon ci bépp waxtu ci bépp jamono, waaye gën naa bone ci jamonoy xaj ci alxajju ashurun maalumaat, gën naa bone ci jamonoy timit yi nga xamee ni xarmal nga ba soobu ca aj ga. ndax ki xas armal dafa laxasu jëm ci yàlla, yaakaar yërmandeem, ragal am mbugalam, di xemeem ak payooram moom yàlla gu rëy ga. kooka nag war naa xittewoo leneen lu dul génn ak topp ba yi yëpp di ko ca fekk. ku xas aj timit dañ lay tere ngay def jidaal, daggi sante muy xuloo ak say sett yi ci mbiri àdduna, wala xëccoog ñoom goo xam ne day indi ak tar gu indi nooneel wala muy indi mbañeel. yooyu yëpp boo xasee xarmal dañ la koy tere. daggi sante commerçant yi ci wàllu prix, wàññil maag yokkal maag dangaa soxor ak nangam muy tekki loola ak nay wala bëggee, yooyu yëpp boo xasee xarmal dañ la koy tere. yooyu yëpp nag la yàlla boole ne alxajju ashhurun maalumaatun fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xajji. kon ñett yi ma la waxoon yëpp seen ak bon nga ak seen xaram nga yàlla tënk na ko ci benn aaya bi di rafasu fusuuqu jidaalu. fusuuq nag ak jidaal da nga ca yëlee bàkkaar mu wàññi payoor ak aj ga, waaye jarul fidyatu, jarul ray gàtt, jarul dara. waaye nag rafasu moom boo xasee am rek na ma la ko njëkkoon a waxee, su boobaa dafay yàq sa aj gi, nga boole kook fay ko, boole kook tamit def fidyatu ca aj gu yàqu googa. gis nga ko kuy aji dangaa war a wutab yóbbal. lu gën ci li ñu yóbbaloo mooy ragal yàlla. moom la alquran ne wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa wattaquni ya ulil albaab. ñetteel bi bala ñeenteel bi ko xas xaj dañ lay tere lépp lu ñu ñaw yow muy góor nga di ko sol, lépp luy peeg sa cër boo xasee xarmal tere nañ la ko. moo xam manto la, moo xam dara la, moo xam xaftaan la, moo xam mbaxana la wala kaala, ci lépp luy mën a peeg sa cër yi rek ci yenn ya wala muy peeg cër yëpp rek yow muy góor tere nañ la ko. waaye yow muy jigéen nag man ngaa sol sa yére Sénégal yi dara nekkut ci. kon loolu dafa jar a bàyyi xel. moom daal li nga sañ a sol rek mooy sa sër bi nga woddoo ak beneen sër bi nga làmbaayoo. moo tax Ibnu Omar mooy wax ne laaj nañ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ku xarmal lu muy sol, mu ne laa yalbasul muhrimul qamisa wala al amamata wala al baranisa wala sarawila wala thawban massuhu warsun wala safaranun wala xuffayni illa an laa yajida na'layni. mu ne Ibnu Omar mu ne laajoon nañ yonantu bi ku xarmal looy sol, mu ne ku xarmal bu mu sol xaftaan, bu mu sol ak kaala, bu mu sol tubay, bu mu sol ak manto, bu mu sol xëykay, bu mu laalale ca yaramam woowa wala yéreem booba gëtt, moo xam gëtt ak wars la wala gëtt ak sanfaraan la. bu mu sol ay bot, lu dul mu ñàkk dàll sañ naa sol bot ya waaye day dagg suuf ga. moo taxoon yonentu bi digaloon ku soloon dàll ya mu ne ko daggal suufu sang wi ba mu tolloog sa dajoor yi ngir mu bañ mu nekk luy peek ñaari ndëggoom ya. su ko defee kon nag ku xas xarmal yëpp sol tere nañ la ko,
dàll yi ngay siiree bala nga koo mën a sol na fekk nga ñàkk dàlli carax te dàlli carax googu ma ne nit dana ko mën a ñàkk wala kay am nga ko waaye mënoo koo sol dàll yi rek nga mën a sol ndax sa baaraam yi dafa wàññeeku kon sañ ngaa sol dàll yi peeg sa tànk yi waaye bu mu paasee dajoor bi jëm kaw. jigéen nag moom sañ naa sol lépp na fatt na yaatu na jot ba mu des rek luy xarxaramam ba lu koy feeñal ak ca ténk ya. juróomeel bi boo xasee xarmal waroo laal gëtt, bul laal kaafoor, bul laal safaraan, bul laal misk bi, bul laal anbar bi. kooka nag góor ak jigéen yëpp ñoo ci xam xatte, jëmmu ja ak yaram nga yëpp ñoo ci xam xatte. loola ñu ngi ko solo jëlee ko ci aslam di mawla omar mu ne omar ibnul xataab dafa laaloon gëtt ca Zil Xulayfa te mu nekk gu am xet. Muawiya ne ko waaw lii, fa qaala Muawiya minni inna umma habibata tayabatni, fa qaala Omar xasamtu alayka faltarji'anna faltaxsilannahu. solo nañ ne aslam di mbaa yàllaab Omar mu ne Omar ibn Xataab dafa gisoon gëtt, fekkoon na gëtt gu teey foofa ca Zul Xulayfa. mu wax Muawiya ne ko lii nag mu ne ci man la bàyyee ko. nu mu demee mu ne ko Ummu Habibata moo ma ko laalale. mu ne ko demal nga dañal gëtt gi te nga sangu raxas ko dañal ko sa xarmala gut. beneen riwaaya bi dafa ne ko irji faghsilhu. su ko defee kon nag ko xarmal warul laal gëtt, waruñ la koo laalale du ci sa jëmm du ci sa yaram. ku xas xarmal waroo dañal ay cuggu bul wat sa bopp bi, bul dagg say naan waay, bul wof sa kawel poqataan. yooyu yëpp tere nañ la ko. loo ca def ci moom wala nga def ko ca gëtt ga wala nga def ko ci lu peeg say cër yëpp da nga def fidyatu, da nga njotu. moom la alquran ne fa man kaana minkum maridan aw bihi adan min rasihi fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin. loolu bu la dalee rek da nga xoor ñetti fan wala nga saraxew ñam wala nga rey ab gàtt def ko muy sa fidya. ku ko sa xarmal tere nañ la nga dagg ay wex noonu nga xamee ne tere nañ la nga dog kawar, tere nañ la nga dagg ay wex. su ko defee kon nag nga bàyyi ci xel boo daggee say weya ci lu dugut benn ngànta, am na sax nu weya daggee di ngànta tamit da nga joxe fidyatu. ku tax ku xarmal bu mu muur boppam, feeg yaa ngi xarmal rek bul muurati sa bopp. donte da nga koo muur te fàtte ko muy fan ba guddi bu mat sëkk, Abu Hanifa mu ne da nga joxe fidya. su gënee néew benn fan nag tibbal ñam rek nga saraxe ko. dee nga dee buy Maalik nag moom mu ne na saraxe yalzimuhu sadaqa idan tafaa bi dhalika aw taala lubsuhu bu yàggee. su ko defee kon tamit bul muur sa loxo bi, bu fekkee dafa tàng bu mu tax ngay muur. bul fekkee tàngoor wi lu dul loo xam ne yàllaa ko keral muy ron garab wala bâtiment ak yooye, waaye bul kerloo ci parasor, bul kerloo ci yeneen ker mbaar yi, waaye loo xam ne yàllaa ko def muy ker ba pare ci garab wala ci bâtiment yeeg yooye dara nekkut ci. bul muur sa bopp bi, borom xam-xam yee ci dëppoo. jigéen goo xam ne dafa xarmal bu mu muur xar-xaramam ba lu dul loru ragal fitna ak yooyu ñu ko suñ mbokk irakay defee. kon na muur ko ci abi yére boo xam ne dafay xaw a dànd xar-xaram ba tuuti ba nga xam ne du fitnaal góor ña tamit duñ finnewu ci moom. Aïchatu nee na rukkubaan yi mooy gawar yi daanañ romb ci ñun fekk ñun ñi ngi xarmal ànd ak yonantu bi. bu ñëwee ba tolloog ñun rek ñu jël suñ xar-xaram yi muuree ko suñ manto yi, suñ demee rek ñu bàyyi xaat nañ meloon. moo tax kon muur sa xar-xaram boo ragalee fitna ci ñi finnaal la mbaa nga finnaalaate dara nekkut ci. su
su ko defee nag buy góor muur boppam ba muur xar-xaramam ba dana daganam borom xam-xam yi wutee ci xanafi yu na yeeg maliki yu na yi nee nañ daganut kenn du muur sa xar-xaram comme ni mu xaraamee nga muur sa bopp bi ndax xar-xaram dafa topp bopp ba tax na boo keralee sa xar-xaram bi le nga muur ko ci mbir Maalik nee na tere nañ ko ñoom ñu ngi tegtaloo xadiisu Ibnu Abbas bi ci waajoo xamee ni mun a génn góor goo xamee dafa xarmaloon jàllar bi ku ba mu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fekk maanaam ba mu xarmalee noona ndeysaanam mu jigéen na àdduna yonent bi ne sang leen ko ci ndox ak déem sang leen ko ci ñaari yéreem yi waaye bu leen laalale bopp ba ak yaram wa bu leen muur bopp ba ak yaram wa bu yowmal qiyaamee yàlla dana ko dekkil muy labaykahu comme ki xarmaloon dee sax yonent bi ne bu leen muur xar-xaramam ba ak bopp ba kon ki xarmal nag tey dund dañ cay déggee ne kon warta muur xar-xaramam ba ak boppam ba moo tax xadis bi nee na dafa ne igsiluhu bi maa in wa sidrin wa kafinuhu fi thawbayhi wala tuxmiru rasahu wala wajhahu fa innahu yub'athu yawma alqiyama mulabbiyan axrajahu albuxaari wa muslim wa gayruhuma xadis bi kon day tegtale ne ko xarmal comme ki dee si xarmal sax duñ muur bopp ba xar-xaramam ba kon kiy dund nag lu yara bàyyi xel la Naafi dafa daan wax ne Ibnu Omar nee na maa fawqa ziqni min ar-ra'si lu kawe ñaari ŋaami yaxi sikkiñ rek ci bopp la bokk kon yooyu yëpp waruñ koo muur Saafi yu ak Ahmad moom nee nañ armal gi nga muur ko bopp ba nga muur kon xar-xaramam ba dara nekkut ci dagan na su ko defee kon nag xarmala ngoog ci nga xam ne tere na ko ku xas xarmal dañ lay tere nga takk sëy dana xaraam ci ku xarmal muy fas sëy ñeel boppam du mën a takk sëy ñeel keneen loolu la Saafi yu gëm loolu la imaamu Malik gëm loolu la imaamu Ahmad gëm moo tax Cheikh Khalil ne ku xas xarmal ñett mën a tut ci yow doo takk duñ la takk doo takkalaate ñett yëpp tere nañ la ko su ko defee loola tamit xadis la boo xam ne ñu ngi ko ci xadisu Abbaan ibnu Usmaan mu jëlee ko ca baayam yonentu bi ne laa yankixul muhrimu wala yunkaxu wala yaxtub rawahu muslim shafiiyu wa abu daawuda wa gayruhum su ko defee kon yëpp dañ la koy tere fukk ba ak benneel ku xas xarmal dañ lay tere rëbbu jéeri xaraam na ci koy xarmal muy rëbbu rab ak di ko rey ak di ko lekk ca noona li qawlihi taala yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa taqtulu sayda wa antum xurumun yéen ñi gëm yàlla bu leen rey rab yi fekk yéen a ngi xarmal lim namu ci nag wal muraadu bi saydi fil aaya saydul barri mooy jéeri waaye amaa rëbbu rabu géej kooku dagan na ci dëpp ak borom xam-xam yëpp alquran wax na ko uxilla lakum saydul bahri wa taamuhu mataan lakum wa li sayaarati wa xurrima alaykum saydul barri maa dumtum xuruman kon boo xarmalee dañ laa tere rëbbu rabu jéeri waaye tere huñ la rëbbu rabu géej ku xas xarmal fukkayil bi ak ñaar xaraam na ngay dimbale kuy rëbbu aw rab nga koy dimbale ci fiir noo ko mën a dimbalee ci mu ray ko rek dañ lay xàtte na yaa ko rey moo tax su fekkee dimbale na ko daal dana ci xam bàkkaar ànd ak loolu tamit wala yakunu alay juz'an fi zalika jusu ga mooy rek dafay fay dégg nga de xaymaay rab wa mu rey alquran wax na ko yaa ayyuha alladina amanu la taqtulu sayda wa antum xurumun wa man qatalahu minkum mutaammidan fa jazaun mislu ma qatala min annaami kooku alquran wax na ko lu jara bàyyi xel la ci suratul maida bu kenn rayee ku xarmalul aw rab dagan na ci mbokkam yi nga xam ne xarmal nañ ñi lekk ca ku xarmalut moo ray aw rab yow mi xarmal mën nga caa lekk waaye safaan ba moom la ñuy bañ dagan na ndax Buxaari yu wax na ko
moo génnee xadis boo ko ci xadis abi qataadata ya mu ne anna rasulullahi xaraja xaajjan fa xarajoo maahu fa arafa taifatun minhum fihim abu qataada fa qaala xudu saahila albahri xatta naltaqiya fa axadu saahila albahri falamma nsarafu ahramu kullahum illa aba qataadata walam yuhrim fa baynama yasiruuna id raaw xumran waxshiyatan fa xamila abu qataadata ala alxumri fa aqara minha utaanan fa nazalu fa akalu min laxmiha wa qaalu an naakulu laxma saydin wa naxnu muxrimuun fa xamalna ma baqiya min laxmil ataani falamma ataw rasulullahi qaalu ya rasulullahi inna kunna axramna wa qad kaana abu qataadata lam yuxrim fa raayna xumran waxshiyatan fa xamila alayha abu qataada fa aqara minha ataanan fa nazalna fa akalna min laxmiha summa qulna an nakulu laxma saydin wa naxnu muxrimun fa xamilna ma baqiya min laxmiha qaala am minkum ahadun xadis bu gudd la waaye li muy tekki rek Buxaari yu moo solo mu jëlee ci hadisi abi qataadata ya mu ne génnoon na moom yonantu bi xaj ñu bari génn ànd ak moom mbooloo ma àndoon ak moom abu qataadata ca la bokk moom mi xarmalutoon ñu ne tamit nañ topp tefes gi rek muy tefes ak géej gi ba bañuy dajee ñi topp ko nag bañ soppandikoo ñoom ñi xarmal ñoom ñëpp ba mooy aba qataada fa ñuy doxee rek benn mbaam génn abu qataadata ray ko su ko defee tamit nag amee yeneen mbaam yu jigéen mu ray leen gaa yi wàcc lekk ca yàpp wa ñu ne waaw ñun ñu ngi nii xarmal di lekk yàpp rëbbu ñu xam la ca des nag ñu xenu ko ca mbaam ya andil ko yonantu bi ba ñëwee ñu ne yow yonantu bi ñun de xarmaloon nañ abu qataadata moom xarmalut mu ray aw rab ndax dañ ko gisoon am mbaam mu rëbb ko rendi na ko ñun lekk nañ ca yàpp wa te ñun ñii lekk ca dañoo xarmal xenu nañ nag la ca des mi ngi nii yonantu bi ne ndax nekk na ci yéen mu digal ko an yaxmila alayha aw ashaara ilayha fa qaalu laa qaala fa kullu ma baqiya min laxmiha ndax yàpp wa jeex na am jeexut ñu ne ko des na di mu ne lekk leen kon ki xarmalut bu la rëbbalee yow mi xarmal man ngaa lekk xadis bi Buxaari yu moo ko solo jëlee ko ca xadis yi abi qataada ya su ko defee kon lañ cay déggee mooy xarmal ak jéer yi ci ku xewee ku ñeel ku xarmal koo xamee dafa xarmal bu ko rëbbalee boppam dana dagan kee nga xam ne dafa xarmal lekk ca beneen bi ci tegu muy fukkeel baak ñett te ñuy tere kee xarmal muy faatal aw rab di ko jaay wala mu koy jënd dana xaram ci ki xarmal daal muy tiitloo rab wi wala mu koy faatal di ko faagaagal donte nenam yàlla sax yëpp tere nañ ko xadis bi ibnu abbas a ko wax mu ne yonantu bi wax na keroog fatxu màkka ne dëkk bi yàlla xormaal na ko bi mu bindee asamaan ak suuf bis ni ki tey moom tamit lu ñu xarmal lay doon ba bis penci daganut ray fii kenn daganut tamit maanaam ci wenn waxtu ci bëccëg ci kenn di fi buntu xatal di fi xatal nit a ngi ca xaju su ko defee kon kenn du fi dagg tamit ay garabam lu dul garab yam setti woon muy izqar maa ngi di ko firee mbañ fa la yooya lay dagan nga mën koo dagg kon gis nga ko yii yëpp ku xas xarmal dañ lay tere nga def ko muy fukk ak ñett yu mel ni nag rab boo ko rayee rab woo ngay ray rek la ñuy seet wum tolloog nga jël rab woowa noona rendi ko wala ñu seet rab woowa mu tolloog ku ko posé woon la mu war a tolloog njëgam la ci dugub nga joxe ko lu mel ni ku rey bukki yonentu da caaxatee woon na ña doxe nag kon ndeke bukki ak nag ñoo xem ku rey aw bodom man ngaa joxe bëy
ñaari xatte yu maandu yu xam-xam ñoo koy gam-gamle ba ne rab sàngam ngay joxe su ko defee loola nekk xatte ba wala ñu seet la tolloog rab woowa nga war a joxe piréem ba ci ñam lu muy tolloog ñu ne juróomi bërigoog ñaar fukki bërigoog wala juróomi bërigoog wala juróom benni bërigoog yaa xam dañ ko xattee nga yëkkati loola yëpp joxe ko kon ku xas xarmal yëpp dañ la koy tere nga def ko soo solee lu ñu ñaw mu peeg yére wala nga sol wala nga laal parfum wala nga dagg ay we yooyu yëpp da ngay defee fidyatu muy njotu te loola yëpp junjaloon naa la ko dafa am nag yoo xam ne nii boo xasee xarmal ci xeeti ay rab yoo xam ne dagan na nga rey leen am na yu yonent bi setti woon juróom benni rab la yoo xam ne ku xarmal dagan na mu rey ko dara nekkut ci yooya nag dañoo nekk yuy lore moo taxoon yonent bi santaane ne nañ ko rey ku xarmal sañ ngaa rey ab xaj buy xiiruwaatee di songante booba dara nekkut ci nga rey ko kooka boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ku xas xarmal dañ lay tere yi nga xam ne dagan na nga rey ko tere wuñ la ko muy liccin ndax moom dafay jalgati picc moom nga xam ne sax day fëkk ay xale dara nekkut ci ku xarmal man ngaa rey jiit al aqrabu maanaam jamu aqarib buy nag jiit ju jigéen aqrabatu la ñuy wax wala aqrabaa bil maddi moom nag juróom-ñetti tànk lay xam ñaari bët lay xam bët ya day nekk ca gannaaw ga lu xéemee la day fette te fettam day mettital gu tar fettam googa ngay xeeb mën naa rey jaan fettam googa ngay xeeb mën naa rey ñay fettam googa mën naa rey gëléem waaye ku xam fula la du fett ku dee du fett kuy nelaw xanaa ku nelaw kuy yëngatu waaye fekk yaa ngi nelaw dal sa benn cër yëngatuwut jiit du la fett ku dee sa benn cër yëngatuwut jiit du la fett kon jiita ngoog yonent bi dafa santaane ne nañ ko rey lu tax dafa benn bis yonent bi dafay julli ci biir julli gi rek ibnu Maaja moo génnee xadis bi jëlee ko ci Aïchatu sayyidatuna Aïcha jiit gi ñëw fett sayyiduna Muhammad gaaw daw nëbbatu léegi nag ba mu paree rek yonent ba mu sottale ki julli gi mu ne laana allahu al aqrab maa tad'u musalliyan wala gayrahu uqtuluha fi lxilli walxarami ba mu fettee yonent bi gaaw daw yonent bi ne jiit de yàlla na ko yàlla rëbb moo bon moom de bàyyiwut kuy julli sax waxuma la ku julliwut kon ndeke fettab jiit neexut a muñ di yonent boobu lëmm li la wax waay yàlla na yàlla xalak jiit moom bàyyiwut kuy julli sax waxuma la ku julliwut kon nag fu ngeen ko fekkati ray leen ko moo xam ci xilla ji la moo xam ci xurum ji la moo tax boo xasee xarmal yaa ngi ci xilla yaa ngi ci xurum yëpp mën ngaa rey jiit ndax dafa fettoon yonent wax ca loola ñaareel bi dagan na ku xarmal mu rey janax ñu ngi koy tuddee fooy siqatu kàccor la taxaawiyu loolu la solo jëlee ca Yasid ibnu Abi Nuaymin mu ne laaj nañ Aba Saïd al-Xudri yi lu tax janax ñi koy tuddee fooy siqa mu ne dafa yonent bi dafa xeewu woon benn bis ci guddi xam naa war a waajal boppam rekk dundal guddi ga la ca des janax ja bëggoon a lakk néegam ba yore loo xam ne ci safara ba mu ko bëggoon a teg bu fa tegoon rekk kër ga lakk yonent bi xee njaboot ga ne leen fay leen seen làmp yi kàccoor baa ngi fii de bëgg a lakk te moom seytaane dana koy jëfloo su ko defee nag keroog la yonent bi ne fay leen seen làmp yi balaa lakk seen néeg yi fooy si xatu baa ngi nii moom nag comme ab kàccoor la bëgg a lakk sama kër gi bu ngeen xarmalatee gis ko rey leen
bu ngeen xewee koo gis ko timit ray leen moo tax yonent bi daganal na ray ko wa ahalla qatlaha lil xalaali wal muhrimi kon loola mooy cosaan la su ko defee kon bi ci tegu timit ko xarmal man ngaa ray xaj buy xiiru boo yéexee mu song la bu ma ne xaj nag bépp ndegment di gar buy songe rek maanaam dugal na xaj lépp loo xam ne day song doomu aadama rek di ko finnaal di ko faagaagal duggaale na ci xaj dara nekkut ci mën nañ koo rey naka noonu tamit mën nañoo rey baaxaañ yi alxuraab yooyu tamit yonent bi santaane na ñi rey ko dégg nga loola Tirmisi yu indi na hadis bi kon juróom yooyu wala juróom benn yooyu ma limal la mooy juróom benn yi nga xam ne fuqahaa yi d'accord nañ ne ku xarmal man ngaa xarmal ba pare rey ko te du yàq dara ci sa xarmal gi dara tamit du ca war doo fay dara kon nag xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi insha allahu ci kartanal yàlla danaa la wax ki nga xam ne dafa xarmal yi nga xam ne dagan na mu def ko dafa am yoo xam ne boo xasee xarmal dagan na nga def ko terewuñ la ko yi nga xam ne xaraam na waxoon naa la ko. C3S moo leen doon may seen émission.